mboolem murid yi déglu leen ma yaalaan ci biir Seex Anta bu leen nelaween. maam Cheikh Anta Mbacke maam Cheikh Anta Mbacke ñu gën koo xam ci borom gaawaan ak Daaru Salaam am na ñu naan ko sax borom dërëm ak ngërëm mi ngi gane àdduna ci dëkk bu sell bii di Poroxaan atum 1866 mu gane àdduna nag ci ñaari wayjur yu sell di Serigne Maam Mor Anta Sali Mbacke ak soxna maam Asta Walu Mbacke ñu gën koo xam ci soxna maam Anta Ndiaye Mbacke moom maam Cheikh Anta Mbacke nag wayjuram mi ngi ko tuddee naar bu ñuy wax Mouhamad ibnu Habiballahi Sidiyal Muxtaar moom maam Cheikh Anta nag mi ngi bokk ak ku tedd ki Xaadimu Rasul wenn wayjur bu góor di Serigne Maam Mor Anta Sali maam Cheikh Anta am na ñu mu bokkal wayjur bu jigéen di Serigne Mbacke Anta Mbacke ak soxna maam Faati Mbacke ak Serigne Afia ak soxna Anta Sali kan bi matee dal njàngum alxuraanul karim wayjuram Serigne Maam Mor Anta Sali moo ko dalal alxuraanul karim ginnaaw wayjuram ñu jébbal ko ku ñuy wax Serigne Ñang di ab xaritam mook maam Cerno Birahim borom Daaru Mooti waaye nag yàgguñu ci loxoy Serigne Ñang ab diir la ko wayjuram yóbbu ko ci ku ñuy wax Serigne Mor Seck ci dëkk bii di Cumbuleen waaye nag taxul mu mokkalee fa alxuraanul karim ginnaaw ba wayjuram jëlaat ko jébbal ko Serigne Daam Abdourahmane Lo mu wéy di nekk ci loxoom ba mokkal alxuraanul karim ginnaaw loolu njàngum xam-xamam ñu jébbal ko magam Serigne Maam Mor Jaara borom Saam ñu gën koo xam ci magi mag ginnaaw bi mu jógee ci magam Serigne Maam Mor Jaara la dellusiwaat ci magam Xaadimu Rasul fekk booba wayjuram génn na àdduna mu jàppee magam Xaadimu Rasul wayjuram wa di ko liggéeyal ak it di ko tarbiyawu ca Mbàkke Kajoor mu wéy moom maam Cheikh Anta Mbacke di xoole Serigne Touba Xaadimu Rasul wayjuram wa ba ni Serigne Touba taxawale yoonu murit ci atum 1883 mu wéy di ànd ak magam ju tedd ja ba ni ku tedd ki ñëwee ci Mbàkke Bawal ginnaaw Mbàkke Bawal Daaru Salaam ginnaaw Daaru Salaam dëkk bu sell bi di Touba al Mahrousa ba Serigne Touba taxawale dëkk bu sell bi di Touba la fopp Daaru Salaam jagleel ko maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm ci teewaayu Serigne Daam Abdourahmane Lo moom borom gaawaan bokk na ci magi murid yi fi njëkk am ab dëkk ak it njëkk fee doon ab seex am na borom xam-xam yu wax sax ne moom la Serigne Touba njëkk a toftal mbooloo booleek jox ko dëkk mu wéy di nekk nag Daaru Salaam di liggéey lu mu am yit ko magam ju tedd ja Xaadimu Rasul ba ni Serigne Touba bàyyeekoo Touba dem Mbàkke Jolof mu wéy di nekk Daaru Salaam ba ni Serigne Touba demee ci tukkib géej gi ba ni mu ñibbisee waaye tam bi Serigne Touba nekkee ci tukkeem bi yable woon na ngir mu wuy si ko ca foofee di Gabon ndaw loolee mu yable woon di Serigne Mouhamadou Lo Dagana moom la yebaloon ci maam Cheikh Anta ngir mu wuy si ko ci dëkk boobee di Gabon ci ndigalu Xaadimu Rasul ginnaaw ba mu yeewu ko ngir mu dellu si waat Daaru Salaam toog xaar ko ba ni Serigne Touba jógee ci tukkib géej gi jaar fu bari ci dëkk yi door a ñëw Daaru Salaam ci ngan gu mu doon amal ci rakkam ji di taalubeem di maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaan ak Daaru Salaam ngan ga daal di tàmbali ci ñaar fukki fan ci weeru kor yi ba ñaar fukki fan ak juróom-ñett maam Cheikh Anta ca la ko daal di gënalee nganam gu rëy googee ba ca la ko magam ja xamalee ne Cheikh Anta lépp mat na ngan googee nekkoon diirub juróom-ñetti fan bokk na ci tamit moom la Serigne Touba sasoon lépp lu jëm ci këru Daaru Manaan gi ba ñu koy defaraat mook maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñeneen ngir ñu wuti ay lal ca Ndar bokk na ci it ci doomu aadama yi njëkk aji Màkka ci yoonu murit sancoono tamit ay dëkk yu baree bari bokk na ci yooyu la dëkk Sanjara ak Sàqami Ndaak ak Ngaan Gaawaan nekkee ca Kaolack ak Daaru Salaam ji ko magam ju tedd ji dëloon ak Gaawaan nekkee ci Mbàkke Bawal ak beneen Gaawaan bu nekkee ci département bu Bambey ak Ñaaxeen ak yeneen ñi dëkk ngir jàngale ak tarbiya waaye tam terewul noonu la bare ay kër ci biir réew mi tayit njabootuk Serigne Touba gi amoon kóllëre lool ak seen waajur wii di maam Cheikh Anta seexal na tamit ay nit ñu takkoo takku bari woon loolu tam ay turandoo ci ëttub Xaadimu Rasul bi maam Cheikh Anta Mbacke borom dërëm ak ngërëm mi ngi génn àdduna bisub alxamis ñaari fan ci weeru tamxarit atum 1360 ci gàddaay gi dëppoo ku le 30 janvier 1941 ci dëkk bu sell bii ko magam ji féetale woon di Daaru Salaam ginnaaw tawat ju ko dëraloon ku ñuy wax Serigne Mor Faati Touré di rakam di jarbaatam moo ko taxawu moo ko jullee jébbal ko boroomam ci bërëb boo xam ne fa la Serigne Touba Xaadimu Rasul nekkoon ci ngan ga mu doon amal ca dëkk bu sell bii di Daaru Salaam maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaan nag Daaru Salaam yal nañu ko yàlla fayal yal na suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. mbirum Serigne Gaawaan mu yëf ci baatin mbirum Serigne Gaawaan mu yëf ci baatin Serigne Moussa mbirum Serigne Gaawaan mu yëf ci baatin